chers internet yu Ken Bougoul TV dal leen jàmm ci li gën a fës ci yëglekaay yi ñu commencé kook réew mi quotidien mu ubbi xët bu yaatu jagle ko kàddu yi nga xamante ne nii Mimi Touré yëkkati na ko teg ko ci kaw Ousmane Sonko yéenekaay bi ubbi ci xët bu yaatu te ñuy xamal ni démb laa la wax Mimi Touré amul lu mu yekkul Ousmane Sonko ba noppi nag tegal ko di fi xamal ko ne ko crise ba am ci diwaanu Casamance laa wax dañoo war a xam position Ousmane Sonko mii ndax moom mooy maire Ziguinchor Aminata Touré di xam ne ci biir yéenekaay bi ne Ousmane Sonko na wax publiquement fan la féete lan mooy taxawaayam ci xeex bi nga xamante ne armée Sénégal gi ñoo ngi koy amal ci àllu Casamance ba yéenekaay bi dañu xamal ne démb Aminata Touré wàccul benn yoon laal wax Ousmane Sonko ndax xamal na ko carrément coog Sweet Beauty bi nga xamante ne ni saa yu génnee def conférence de presse rek yekk ci lu mel ne xamee Benno Bokk Yaakaar loolu dootul amati ndaxte ñun waa Benno Bokk Yaakaar yorewuñu carnet rendez-vous Sweet Beauty kon nag nañu ci génne ba ñu set wecci 24 heures yéene kay di ko dëggal ne Aminata Touré kay démb yekk na lu mel ne xamee Ousmane Sonko moom membre Benno Bokk Yaakaar bi wax ci wàllu parrainage bi wax ci affaire Adji Sarr ba ci attaque yi nga xamante ni Ousmane Sonko moo ngi koy def ci magistrat yi lépp yéene kay bi dellusiwaat na ci waaye yéene kay bi tam mu ngi xamal ne Sadir Top kay moo def révélation bu rëy ci Mimi Touré démb la ko def ci plateau 7TV tey xam le ne Mimi Touré mi xawma kan moo war a wax ci Ousmane Sonko waaye du moom ndax moom Mimi Touré ba ko Macky Sall dàqee ci poste premier ministre bii gars yi dañoo yëgul lu xew rek waaye ca buntu kër Ousmane Sonko la dem fëggi tey sàkku ci Ousmane Sonko mii ne ko may ma dugg ci biir Pastef Sadir Top di xam ne ci biir yéenekaay bi ne gis nga bu desoon ci Ousmane Sonko dong Mimi Touré jamono ji laa la wax mu ngi ci biir Pastef waaye Ousmane Sonko ci boppam moo ko génne ca biti xamal ko nag carrément ne ko Pastef nekkul ku mer rek daal di ngemb dugg fi ñun suñu mission bii sénégalais yi ñoo ko teg suñuy ndodd kon nag duñu la accepter benn yoon ci suñu parti bii di Pastef Sadir Top di xam ne ci biir yéenekaay bi ne kon nag bu fekkee ne Ousmane Sonko tey ji noppi na moom Mimi Touré dafa war a noppi ndaxte Macky Sall lijjantiwu ko xoromalu ko amul benn poste de responsabilité bu sérieux boo xamante ni jox nañ ko Mimi Touré kon nag moom bu yeboo rek mu xam ne signifiewul dara ci Sénégal gii le temps mooy yéenekaay ubbi xët bu yaatu moom jagleel ko monsieur Mbaba Kumba gi am ci suñu géej gii yéenekaay bi dañoo xamal ne jamono ji jën amatul te fi mu toll nii nag nappkati jën yi dañoo jëm ci grève ñoom pêcheurs yi di xam ne ci biir yéenekaay bi dañ am grève ñetti fan ndax licence yi nga xamante ni nguuru Sénégal gi mu ngi koy continuer di jox tubaab yii dafay dakk mu ngi ñuy bëgg a rey laa la wax amatuñu dara ci biir géej gi te ci fan yi ñu jëm nag danañ def grève ñetti fan ngir mën a ñaxtu comme ça état bu Sénégal gii mën a réagir la tribune yéenekaay ne fi mu toll nii Macky Sall talul sax nappkat yi laa la wax li muy lijjanti dëgg kay moo di liste parallèle yi nga xamante ne nii bu fekkee ne na mu amee woon ci élection locale yi ñu génn noonu la nar a amaatee ci législative yii dana metti ci moom loolu rawatina waa Benno Bokk Yaakaar yéenekaay bi dañu xamal ne élection législative yi ñu jëm Macky Sall responsabilité am la ci jël laa la wax xamalaat waa Benno Bokk Yaakaar seen place ay art nag ñi nga xamante ni dañoo tëraloon seen liste parallèle ne képp ku ko defaat ci élection législative yii danaa la sanctionné direct news ubbi xët bu yaatu dem ba ci diwaanu Kaolack yéenekaay bi dañu xamal ne Benno Bokk Yaakaar ne fi mu toll nii mu ngi tasaaroo ci diwaanu Kaolack te loo ci xamul président de la République Macky Sall ci boppam dem na Kaolack ci fan yii ñu génn woote réunion boo xamante ne nii képp kuy responsable bokk ci Benno Bokk Yaakaar ci diwaanu Kaolack teewee nga ko waaye yéenekaay bi dañu xamal ne Macky Sall dafa mujjee jommi ndax xuloo bu tar bi nga xamante ni amoon na ca biir salle ba Mariama Sarr moom ba léegi laa la wax duggul ca biir salle ba dafa mujjee wàññeeku ndax moom ak ay garde corps am ñoom ñëpp la ñu bloqué ca buntu ba lii moo ko merloo mu daal di wàññeeku waat yéenekaay bi ne réunion bi nga xamante ni kay Macky Sall ci boppam moo ko doon présider mën na la xeex bu tàng moo amoon ci diggante Modou Ndiaye Rahma ak maître El Hadji Diouf ñuy dagga santé ka yàkkante lu mel ne xamee ca biir rencontre bii Macky Sall ci boppam moo mujjee dóor ci table bi ngir ñu noppi yéenekaay bi dañu xamal ne Macky laa la wax jomme la def ci responsable Benno Bokk Yaakaar yi ci diwaanu Kaolack recadré la waa leen te wax leen juróom-ñaari dëggam xamal leen carrément ne jarul ngeen di siisu man la defet bu rëy ngeen am laa la wax ci élection locale yi ñu génn te dara waralu ko lu dul seen xiiroo ñaa yooyu yi président de la République daal di félicité Bengelloum nekk na gàcce ngaa laa maa yow yaa sauvé Benno Bokk Yaakaar ci diwaanu Kaolack ndax bu dul woon ak yow lambay ñaaw léegi fa yéenekaay mu dafa ubbi xët bu yaatu jagleel ko conférence de presse bi nga xamante ni Benno Bokk Yaakaar mu ngi ko doon organiser ni ki démb yéenekaay bi dañu xamal ne démb de waa Benno Bokk Yaakaar dañoo mujjee toog ci kaw Yewwi Askan bi noonu yi laa la wax nii Yewwi Askan bi defuñ ko ni ki démb ndax Mimi Touré amul lu mu leen njëkkul ba mu jëlee kàddu moom coordonnatrice su Benno Bokk Yaakaar ci parrainage yu élection législative yi ñu jëm dellusiwaat ci résultat élection locale yi ñu génn ne képp ku wax ne Benno Bokk Yaakaar gàñewul élection yi waxoo dëgg Mimi Touré di xam ne ci biir yéenekaay bi ne booy xool Sénégal ci 553 communes yi am ci biir réew mi 438 yépp Benno Bokk Yaakaar moo ko gagné te yemul foofu ndaxte ci département yi booy xool 46 département 38 yépp Benno Bokk Yaakaar da ko raafale Mimi Touré yemul foofu ndaxte mu ngi xamalaat waa Yewwi Askan bi parrainage bii ngeen di bañ tey moom ngeen nangu woon ci atum 2019 ndax da ngeen a bëggoon dem ci élection présidentielle kon nag tey ji boo leen lankee ne doo leen bokk ci parrainage bii c'est parce que ci ay caaxaan ngeen nekk moom Mimi Touré yàq lu mel ne xamee Ousmane Sonko te koy xamal ni sa coow Sweet Beauty la ñu bëgg nga génnee ci ba mu set Benno Bokk Yaakaar ndaxte ba nga fay dem tàggu woo leen te coow lii tamit yëguñ ci lenn kon nag taqal gi nga taqal Benno Bokk Yaakaar la ñu bëgg mu dakk ndax ñun yoruñu programmation wu rendez-vous Sweet Beauty Mimi Touré sampal ndana Ousmane Sonko mii daal koy defal défi te koy laaj nag position ci attaque yi nga xamante ni armée Sénégal mu ngi koy def ci diwaanu Casamance ñeel rebelle yu Salif Sadio yi ci MFDC bés bi le jour ubbi ci xët bu yaat na Casamance kay fi mu toll nii sunu armée bi mu ngi fay def liggéey bu am solo waxuma la sax war nañu ndomba Salif Sadio waaye bëri na ci ay base yoo xamante ni amoon na ko fi mu toll nii raafale nañ ko yéenekaay bi dañu xamante ne fi mu toll nii Salif Sadio benn problème dong la am mooy problème mu finance waaye gis nga jamono jële nga xamante ni jàppoon na juróom-ñaari otage yu armée Sénégal gii man la depuis jamono boobu mu ngi doon waajal attaque bi nga xamante ni armée bi mu ngi koy def jamono ji ca Casamance waaye yéenekaay mu ngi ñu xamante ne fi mu toll nii nag MFDC armée Sénégal gii wër na ko ndomba lii
Quotidien ki wër ndomb koy ëttu politique gi moo di Ousmane Sonko mi nga xamante ni nii mën na la ci benn semaine rek def na ci 3 sorties yéenekaay bi des ci stratégie Ousmane Sonko te xool leen jàmbaar ji rek saa yu defee benn déclaration lu mu gàtt-gàtt nga gis réew mi yëngu xoolu waa Benno Bokk Yaakaar yi di yëngatu benn par benn kenn ku ci nekk di yëkkati kàddu di yàq lu mel ni xeme Ousmane Sonko mii Vox Populi di ko dëggal ne démb koy waa Benno Bokk Yaakaar dañoo yëg ci kaw Yewwi Askan bi rawatina Ousmane Sonko mi nga xamante ne nii amul lu mu yekkul kuréelu magistrat yi waaye waa Benno Bokk Yaakaar démb ñoo nekk seen avocat Mimi Touré recadré waat waa Yewwi Askan bi ci victoire bii ñuy yuuxu ci réew mi xamal leen ne défaite ngeen am ci élection locale yi ñu génn ndax victoire boo koy am ci chiffre nga koy teg Les Échos yéene kaay ubbi ci xët bu yaatu na démb koy Benno Bokk Yaakaar benn bloc la ñu def jàkkaarloog presse bi yàq lu mel ni xeme Yewwi Askan beeg Ousmane Sonko yéene kaay bi dellusiwaat ci benn par benn point yi nga xamante ni Mimi Touré dégagé na ko recadré waat Ousmane Sonko te koy xamal ni sa coog su wet bëti lu ñu bëgg nga régler ko sa bopp yow ak say rendez-vous yaa ngi fa daan am da nga génne ci ba mu set Benno Bokk Yaakaar bi nga xamante ni yorul ta xamul sax fu salon de massage boobu féetee Mimi Touré di xamal waa Yewwi Askan bi ci biir yéene kaay bi de mu neex leen mu naqari leen da ngeen dem ci parrainage yi kon nag bu yeboo rek ngeen teel a nangu te xam ne parrainage yi dana am ci nii wala ci naa yéene kaay bi yemul ci loolu ndaxte mu ngi nettali mbir bu doy waar bu am ci doonu benn barak mën na la ab xeex bu tàng jër moo amoon ci diggante policier yii ak ay agresseur waaye li gën a doy waar ci xeex bii moo di agresseurs yi laa la wax dañoo mujjee dominer policier yii dóor leen ma leen di dàqee yéene kaay bi delluwaat ci film bi nga xamante ni moo amoon ci doonu benn barak ne policiers yi laa la wax renfort lañu mujjee woote waaye avant ñu yegg si fekk na agresseurs yi dem nañ bay nangu sax yenn ci ay armes policiers yi dugg ci biir tali bi commencé attaquer taximan yi ak agent UGC yi yéene kaay bi di ñu xamal ne démb daal agresseurs yi dañoo sampal défi état bu Sénégal bii ndax ñoom fi mu toll nii dafa mel ne dañuy wane ne dëkk bi amul sécurité ok lii nag mooy yitteel Sénégal yi lijjanti leen insécurité bi waaye politique suba politique ngoon politique guddi mbas waay ñu yendoog jàmm ba suba ak jàmm incha allah yéen ñi doon jooy fan ngeen di jëlee ay produits yi kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy léegi nag seeni rongoñ mën na fer jot ci produit yu kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy yomb na lool ndaxte adresse am mu ngi ci poste Thiaroye arrêt table Tivaouane neex a jot lool képp ku bëgg a am ci produit yi nga xamante ne nii moom la leen kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy jagleel gaawal gaaw woote au 77 502 15 63 wala 76 378 17 ak kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy seen jaaxle jeex na ci fàttali nag consultation yi kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy moo ngi koy def talaata àllarba alxamis ak dibeer gaaw gi nag te mooy dimanche mooy bésu sàkk pexe su dee yow mi nga xamante ne nii da nga am cas d'urgence bu mënu toog di xaar gaawal gaaw woote au 77 030 48 40 kon nag mbokk yi kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy yombalal na leen yoon wi ngeen di jaar ngir mën a jot ci produit am yii numéro yaa ngu képp ku ci wootee da nga jot ci ndaw yi kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha yi ñu daal lay tegtal ba nga mën a accès ci bërëb bii jot ci produit yi faj sa tawat bu dee rendez-vous privé yi kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy jox na leen ñaari bés di altine bu jot ak àllarba bu jot bu ñetti waxtu jotee jàpp juróomi waxtu maanaam 15 heures jàpp 17 heures kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy daal moo gaaw ci tawat yi gaaw ci poche yi kon nag jaarama kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy